cuisine Katissa, chers abonnés de cuisine Katissa, aduna wërgal képp machallahu machallahu suñu table bu yanji parina machallahu table bo xamné table dox dajé laj la ko tuddé lépp ngi ci bir table bi yanji na machallahu suñu déco machallahu ngi ni suñu brochette ngi fi suñu brochette de fruits mi ngi ci machallahu machallahu tous les astuces sont au rendez-vous table bi dal mingi ni table bangi ni machallah ñu koy may abonné yépp ñu koy jox abonné yépp machallah bayu ñu kenn képp kuy suivre cuisine Katissa rek tay table bi jappal ni sa table la yow lañ ko jox yow lañ ko may machallah ñu ngi bégué ñépp ñu ngi ziar ñépp ñu ngi déwénati len ñépp ñu ngi né nañ féké déwéni béré ñun amuñu sen fay yeen amuñu kudul yeen abonné yi ndax machallah machallah yena japp ci liguey ba mu deugar kon ñu ngi leen di jox dig dajé ba benen yoon di leen né à la prochaine ci yeneen vidéo merci wali na la jëre bi akku ba sa jëre bi rek liñ ma ñawal sama couturier bu baax bi mo fi jaar da ba sey gis nga li xolal li ka wax suuf jëre li mbokk yi li la leen may mbokk cuisine Katissa yi abonné yi machallah wa wasabi yi ñepp ma ngi leen fekk fa ngeen nekk ne leen japp loxo di leen nuyu nañu nuyo bur di leen delu di leen sargal nañu sargalé bur di leen jox seen waccu wacc bëssu tay bi muy bëssu korité ñu ngi ziar ñepp ñu ngi jaajeufal ñepp di leen ne ca kaw ca kanam rek ci lu baax yalla nañ ko yagg téwé ay déwé fi nak daba sey tay mo jaar ahmad fi daba sey jaar fi famalo nak mo ciub bi famalo lo machallah et sponsor yi japp ci cuisine Katissa famalo mo jaar ni defal ma li ci ciub xana li neex na len gis ngeen fi famalo genné ahmad daba sey ñaw bi machallah ci bir cuisine Katissa Esther es.